mbokk yi bàyyi xel saabal tomb net fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof. Sonko Adji Sarr lan moo tax ñu soppi attekat bi di Hippolyte Ndeye di ab laaj bu sampe. Hippolyte Ndeye di attekat bi dooroon talaata la yob Ousmane Sonko Adji Sarr laata mu koy dàqaat ba talaata ñaar fukk ak ñetti fani mee wuutal nañu ko ak Moussa Fall njiital ëttu atte bu Ndakaaru. Yéenekaayub Source A mi dëggal xibaar bi Libération fesaloon joxe na sabab si tax ñu soppi ko. bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi Hippolyte Ndeye moo génne boppam ci way ndare wi ndax ñenn ñi wax ne mag la ci jëwriñu kopparal gu ndaw gi ak koomum jàppal ma jàpp gi di Victorine Ndeye te doon itam farab ñaagis. ñu dolli ci ne laykat yi ki ñuy tuumaal sàkk wuñu ko ci moom waaye moom attekat bi moo bàyyi ci teeyug bakkanam ngir dindi gépp jiixi jaaxa ci xel yi. toppekat bi di Abdou Karim Diop moom ba léegi kenn soppi ko, kon moom mooy wéy di teewal jëwriñu yoon ca layoo ba. Saabal tomb net.